Yeah,
57 yon Jack and Rock obstacle mi bari tegalo yow est ce que mo na bay lepp sa pass grâce djema tukki kawo su ko defé xaw di tas fi na wi gelam nañu am nañu ci gelam diko gisi ba tay ko xati di kas diko xalam diko ma du mo juk ci bindu tanko ma ngi ak sama xal ta sama xal bi lu muy xali bayo ko sama xol ku bëgg fi jam am na tek lepp ci yon suñu nit di ñak djemu kay ni tax kuy dox ya ma gis ci bëdd sa su ne mais est ce que day woy nga yag ma dëkkal fu bon parce que jam day woy ku ne am na lo man du jëna dakk fey ma tek ko su fu gara pour mu yé tok koy ray du mo fecc legi dego ku ma yalla tacciu mais tant que ma ngi bokal dama japp ala acciu du ne nga duñu ko far te duñu japp la te fi doore kenn doyul ben nit du japp kay de je di na rayé di sacci tek ma gi pression je ne suis donc pas problème on a donc solution ta ma may ndaw la deg ki yaay mo ko yak mais sama yaay tontu sama dom du muta yak ma di na deug du ma yaay nga am ci ci ñom di na sax ci ñom di na ta yaay bi ci ko do do ragal mer so tammi gis lu na kay da nga fami da nga mu sekk yaay gëna dox fi di nga fami fu le leze de la jalousie yene woko lu mu am nga fokk ne kenn ci da kan mo nu sopp o mu de jalousie ana suñu yenen bëgg yalla gënu ci fi ko ni nañu ci li te amuñu ci ko julli ndax lu ñu boole bokku mu ko sa fi la gis gën ma du ma won yalla sama ñam di bodam Yo, yeah, goodness.
Parce que je suis un peu plus de temps.
mais lu jazz duk bo re yassara ma ci duggu man parce que man non la mel jazz ñaari bar rek la lay wax da wax lu am solo wa midina marche spécial lo leen meuna japp rek nga jappale du so gor gor mo tax nga fessel ci la théâtre lu leen wan la nga yok lolu ak ñeneen ak ñeneen suma limé demay ciu suma xéral damay sori da lolu jaruko di wax ne legi nañu may tuddi ñu bëggel ñi fi nek parce que bëggel leen mo tax ñu ñew yëngal ko def nañu mëna def ak luñu mënul yëpp pour gaay bëgg ñu dem mais man dama jangale c'est mon de la baye c'est le dire c'est mon de la baye c'est mon de la baye abdou medina duma baye la fête sama états-unis dama wax anglais soné hay mala yu hay du wassalam men yer may lak soné français dama yak nous en nous dans nous près espagnol na trabaha gracia dama lak bu lay etali mo len da graye yeu dama lak kon jang na wala bo you know Merci, guys. Guys, vous pouvez me faire une surprise, hein? Vous pouvez me faire une surprise.